أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم البعث والحساب. ينبوك انترنت نيغا خامني يينا نيي سيفو تاي ناك ني ديكات كوم نيغا خامني ريك نون لانكو ميني تي ليغا خاني موم موي سونو موضوعاتي رواتنا نك الفلسفة. ما زلنا في مادة الفلسفة نتفلسف. لول موم مو تخ نك طول تان ريك ني بوج اندي لو خاني بوتيت ياو ميغا خاني تاي يا ني سيفور دينا لا مونا جارين تبول فاتني ديكون نانيو تي منهجية تحليل نص او قول فلسفية معنى ngir yon ni wi nga wara jaar pour meuna def tahlil ci nas falsafi wala qawla falsafiya. Ñu andilon na ci exemple tay itam mom lañuy continuer pour nak ngay gëna comprendre parce que itam mbir mi nekul lo xamne da ngay dik rek daat koy songu non rek mu jall ci non dedet il faut rek nga am yennati njangat yo xamne tay dang ka ci def parce que itam lol mom mo lay dimbali ba tax ci kaw njangat yoy ngay def nak ci ngay meuna xamé ni ah man kat fan la toll rawati na nak ci tahlilat yi nga xamné tay mo am parce que bo xolé ci falsafa dafa am ay différence yu wouté wouté ci mana nak lañ koy traiter parce que bul faté ni amna lu ñuy tuddé tahlil nas falsafi bul fatene itam amna luñuy tuddé tahlil su'al falsafi encore amna luñuy tuddé itam tahlil bo xamné tay ci insha falsafi lay déllu kon nak lolu mom lañ fassiyéné dik ak yow tay ci benn ci yoy ñu la tuddal pour nga man ko comprendre lay kon buñ diké ci li nga xamné moy suñu mawdu' tay moy manhajiyatun nas al falsafi légi nga gis mu defal la kitabatu muqaddima misaliya tamur abra salas marahil légi muqaddima lañ lay andil bo xamné exemplaire la nga xamné tay dinañ jaar ak yow ci ñetti marhala mururan bil marhala al ula wa thaniya wa thalisa tan ak lepp du genn ci li nga xamné mom moy muqaddima kon nga xamné muqaddima amna noko wara jëlé lol nak mom motax buñ diké ci al marhala al ula dafa ñu té taqdimul majzu'a aw ad dars no mëna def nga jital nak luñu tuddé majzu'atu dars majzu'a mom moy lan tay buñ waxé juz'u yaakarna tay ñepp xamnañ né du kamil bi yépp mais nak ab xaj la rek ca kamil ba kon nak tay buñ waxé majzu'atu dars ci li nga xamne mom moy tahlil nas falsafi moy ne kat war nga wax touti ñamal ñu ci maana tem bi ngay wax ca commencement bop ba yandariju hadhihi al maqula aw tandariju hadhihi al maqula dimna majzu'a bu fekkentene siyasa la nga ne majzu'at siyasa bu fekkentene benen majzu'a la nga andiko parce que itam ak mawdu'a bu mu ci manti don dina am ci ben majzu'a bo xamne ci lay sukkandiku ben mu delu ci walu politique wala mu delu ci walu diine wala mu delu ci walu actualité parce que itam yoyu mënu sey ñak kon al mawdu' al awwal parce que nak bul fatane li nga xamne mom moy muqaddima tout temps nit ñi ko waxe tuqaddam wala tuaqqar muqaddim mom na nga xamne ak lo mën ti def mo nga wara jital li ngay lay tayé nak war nga fexé bam nek lo xamné lu noy la parce que itam comme li ñi faral di wax rek bari na ño xamné seen ard dana bax dé ba duñ am moyen ta du tax ñu am moyen lan mo waral lolu manam muqaddima ba ca lañ sonul ndax exemple ki lay corriger tay bu diké gis né yow sa muqaddima neexul santul yalla est ce koku dina am tiofelu jall ci sa ard ndax te dañuy wax ni ki la dik agn bu fekkentene agn ba jaar na yon neexna
bu la digé rer bu neex war nga ko mëna gëm mais ki la dik agn nak nga dik mu jox la lo xamné yow bo tibé ben tib da ngay sour bu ne la rer bay dak timit ah ñaaw ndort jotna tahlil timit non la mel moy muqaddima bi ard bi khatima bi parce que ci kaw muqaddima bi ñun ci lañuy mëna xamé est ce que ki ni dina respecter ard bi wala duko respecter parce que nak moy liñ lay expliquer sank ki la dig agn bu neex wala digé rer bu neex war nga ko mëna gëm bo joggé ci lolu nga dem ci al marhala sani moy at ta'tir al am wa ta'tir al qas xamou dafam lu ñu tudde batay xamou des fois nak moy day xawa changer ci jani falsafi ndax at ta'tir al am wa ta'tir al qas amna ñu koy tudde tamhit am ak tamhit qas parce que ñaare mom mo am day tamhit am bi sifatin amma nga wax mawdu'un nas tamhit qas bi sifatin qas nga wax ci ma yata'allaqu bin nas hawla nas bu fekkentene nak tay ñaar yoy yep amu ci kon ki lay corriger day gis ne li nga don def amna lu ci manki li nga don def amna lu ci dess lolou nak balay am nga xol bu baakha baakha baakh naka lañuy defé tahlil nas falsafi muqaddima bi naka lañuy def ba genné ko legui tay buñ diké ci firi lan moy at ta'tir al am wa ta'tir al qas parce que nak ta'tir am mom lañ lay wax ne la hiya al majzu'a allati yandariju dimnaha an nas tay buñ ne la yow fo dekk loy wax keur ge la dekk fo genné keur ge la genné tay falsafa dafa am lolu exemple ñu waxe ta'tirul am lin nas moy maana nas bi ma majzu'atun nas exemple majzu'atun nas nga xamne tay nas bi kat mom la eumb parce que mom li la eumb al hurriya la eumb kon lool mom moy majzu'atun nas parce que nas bi ak fo tourner tay do genn al hurriya parce que nas bi al hurriya la eumb ta olof njay day wax ni ndab lu nek lam def lool la sañam ba di xegn mom la couber ga di xegn legui nak bo joge ci lo nga dem at ta'tir al qas gannaaw dem nañ ci at ta'tir al am kon war nga dem ci at ta'tir al qas huwa yashmulu ad-dars aw ma yusamma bil mafhum al falsafi aw al muhawir buñ waxe at ta'tir al qas moy li nga xamne nak mom moy eumbu leçon bi yep bi jum bi sifatin amma aw bi sifatin qassa nga xanté won tudé mafhumul falsafi maana tay buñ waxé philo deug deug xam nga tay day sukkandiku ci walu at tafkir légui yow tafkir yoy nak mo nga wara def ben par ben huwa yashmulu ad-dars day ëmb li nga xamné mom moy leçon bi parce que leçon bu manti doon amna ay ta'alim yo xamné tay mom la ëmb ta'alim yoy nga xamné nak leçon bi mom la ëmb yow mom nga wara respecter mom nga wara samontel parce que nak duñ ñala tamhit khas tamhit am rek nga dik def ko nim la nexé da di jall dem sa yoon parce que boko defé itam lo ci gobe nang ko gar ndax té nak ñi corriger ñomit dafa am lo xamné tay mom la ñi samontel parce que tamhit bi ay niqad la ard bi kazalik khatima bi timit kazalik kon tay point bo manké rek na nga xamné ya ko xagn sa bop ndaxte nak ni nga jangé né li ni lañ ko wara défé da nga wara fexé ba nga gor gorlu ci yoon wawu ñu la wax né non kay défé bu ñu al marhala as-salisa mom moy siyaghatul ishkaliya wa hiya tumassilu al-asila allati yujibu anha an-nas lool nak boy xol mën nga né mo ci upp solo sax ndaxte ci kaw question yi ngay poser ci ngay mëna amé ard bu baax ndax té mëno poser question yu bonne ci kaw dem ci ard bi bëkk ka répondre ndax té la nga répondre ci ard kon du correspondre ak li nga def ci muqaddima bi kon il faut da nga wara gor gor lu ci li nga xamné mom moy muqaddima bi question yi ngay poser exemple al hurriya da ngay poser mal hurriya
ما أساس الحرية؟ هل الإنسان حر أم مقيد؟ وما إلى دون ذلك. لول نك موم مولاي ماي بو ديمي با تي عرض بي nga meuna tontu tontu question yo xamne tay yu baxa baxa bax la kon di ndi jaajeufal di yamale fofu li nga xamne mom moy darss bi rek ba benen yon insha Allah mi dik pour yegalé.